salaam sama gars yi maa ngi leen nuyu ziar naa leen bu baax a baax mbaa yéen a ngi am jàmm balaa ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy transfert foofu la ca bitim réew dañuy ñëw njëkkee ci match bi doxoon tey ji diggante Sénégal ak Congo mu nekkoon match boo xamante ni ñaareelu journée la woon ci lii di éliminatoire mondial 2022 foofu la ca Qatar. Sénégal nag tey doon joué ak Congo foofu la ca Brazzaville mu nekkoon match bu métti nag ci suñu gaynde yi match bi yombul woon trop ndax arbitrage bi doyoon na waar lool en même temps suñu gaynde itam premier mi-temps bi nekkoon na loo xamante ni xawoon na difficile ci ñoom donte ne ñoo jiitu woon ba ñu dab leen waaye daal xawoon na métti daal ñu gis ne ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia daal dina dugal premier biam en sélection Boulaye Dia mi nga xamante ne bi nga ñëwee ba léegi seetlu nañu chaque match dina def match bu rëy voilà match yu rëy lay joué nag waaye nag moom tey ji lay soog a dugal li nga xamante ne mooy biam bu njëkk mais match bi nga xamante ne moom la njëkk joué ni ki fan yi ci ginnaaw doxoon diggante Sénégal ak Togo sax bii bi Sadio Mané dugal moom mooy ki ko paas tey jii moom Boulaye Dia moom moo daal di marqué li nga xamante ne mooy bii bu njëkk ci jongante gi ci 27e minute nag la ko daal di dugal gannaaw bi nga xamante ne kii di Kalidou Koulibaly moo ko daal di jox li nga xamante ne mooy bal boobule bu ngeen xoolee sax ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé tey ji dafa daal di changé li nga xamante ne mooy classement bi comme ni ngeen ko gisee woon ci match aller bi match bu njëkk bi bokk ak bi am na wuute ndax tey jii Joseph Lopy moom dafa ñëw départ ci digg bi ak Idrissa Gana Gueye ci nga gis nag ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima moom moo départ ci côté droit bi ci place ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr ci match bu njëkk bi Pape Matar Sarr moo fa nekkoon xam ngeen ne Krépin Diatta dafa amoon blessure tey jii dellu siwaat na waaye nekkuloon titulaire ndax daal dinay dugg nag ci li nga xamante ne mooy deuxième mi-temps bi moom ki nga xamante ne mooy Krépin Diatta kon Abdallah Sima moo titulaire oon ci kanam gi moom Ismaïla Sarr ak Boulaye Dia Sadio Mané comme numéro 10 ñu am Joseph Lopy ak Idrissa Gana Gueye ci digg bi ci côté gauche bi nag ki nga xamante ni mooy kii di Fodé Ballo-Touré mooy ñëwoon ci place ki nga xamante ni mooy Saliou Ciss waaye nag ki nga xamante ni mooy Saliou Ciss mujj naa ñëw ci li nga xamante ni mooy jongante gi bi ñu dawalee lu toll ci 60 minutes dal di ñëw jël place moom itam def match bu rëy voilà kon noonu la demee ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia moo daal di marqué bii bu njëkk bi mu nekk bii bu njëkk en sélection Sadio Mané ak Ismaïla Sarr ñoo daal di marqué yeneen ñaari bal yi Ismaïla Sarr moo daal di marqué ci 82e minute bi boobu moo nekk deuxième bi Sadio Mané nag daal di marqué li nga xamante ni mooy penalty moo nekk troisième bii bi ñu gis ne ñi nga xamante ni nag ñooy Congo ñoom itam am nañ benn bal penalty bu bon boo xamante ni arbitre bi mën nañu wax ne daanaka daf leen ko may ndax kat ki nga xamante ni mooy kii Ibrahima Mbaye gannaaw bi mu doon xëccoo wante ak ki nga xamante ni mooy attaquant bu ñi di waa Congo kooku ma daal gannaaw bi mu sentireen loxo Ibrahima Mbaye mu ngi ci dënn bi rek ci la daal di bàyyi ndek ko dégg nga maanaam daal di daanu ci suuf mu nekk penalty bu yomb Ibrahima Mbaye ñu daal di koy bukk maanaam mu am carton jaune Sadio Mané am lu ni mel wala sax lu ko gën a leer ci li nga xamante ne mooy seen 18 yi ci buntukaay Congo yi waaye arbitre bi mel ni gisu ko mu nekk arbitrage bu doy waar waaye nag Sénégal daal dinay wan doole ñi nga xamante ñoo di Congo daal di leen dóor ñetti bal ci benn jamono yi ñoo nekk premier ci li nga xamante ni mooy classement bi gannaaw bi nga xamee ne Namibie dañoo daal di woon gagné ni ki barki démb seen diggante ak Togo kon Namibie léegi ci ñaareelu place bi la nekk Sénégal mooy jiitu gannaaw bi mu amee ñaari match gagné ñaar yëpp am lu toll ci 6 points Namibie moo nekk ci ñaareelu place bi am lu toll ci 4 points. tey jii sax moo nekkoon li nga xamante ni mooy bés bu mujj ci lii di match yi ñu doon amal ndax match yu bari joué woon nañu ko dikki démb benn match rek la ñu joué wul mooy bi doxoon diggante Guinée ak Maroc boobu nga xamante ne dañ ko reporté ba jëmi jamono xam ngeen li xew Guinée waxoon nañ leen ko niki démb gannaaw bi ñu joué nag li nga xamante ne mooy premier ak deuxième journée ci éliminatoire yi groupe A Algérie mooy jiitu jamono yi moom nag ak Burkina Faso ñoo tolloo poñ kenn ku nekk am na 4 points ci groupe A waaye nag ñu gis ci groupe B Tunisie moo nekk ci bopp classement bi am 6 points Zambie nekk ci deuxième bi am 3 points groupe C nag Nigéria moom am na moom itam ñaari ndam am 6 points Libéria moo nekk ci deuxième place bi am 3 points groupe D Côte d'Ivoire gannaaw bi mu dóoree Cameroun niki démb moo nekk ci bopp classement bi am na 4 points benn victoire ak benn match nul Cameroun moo nekk ci ñaari place bi am lu toll ci moom itam 3 points groupe E Mali moo nekk ci bopp classement bi ak 4 points Ouganda ci ñaareelu place bi ak 2 points groupe F Libye moo nekk ci bopp classement bi ak 6 points Égypte moo nekk ci ñaareelu place bi ak 4 points groupe boobu nag nekk loo xamante ni mën nañu wax ne daanaka mbir mu doy waar a fa xew ndax équipe bi ñu jàppoon ne xëy na moo ci gën a néew doole jamono moo nekk ci bopp classement bi mooy Libye Égypte ak Gabon yëpp jamono ñu ngi ci digg bi kon Égypte moo nekk ñaareelu place bi moom 4 points la am groupe G Afrique du Sud 4 points la am ci bopp classement bi Ghana moo nekk ci ñaareelu place bi ak 3 points groupe H mooy bu Sénégal 6 points la am gannaaw bi mu dóoree ñaari matcham yëpp nekk ci bopp classement bi Namibie nekk ci ñaari place bi ak 4 points groupe I Guinée Bissau moo nekk ci bopp classement bi ak 4 points Maroc
nekk ci ñaareel place bi ak 3 points comme ni ñu leen ko waxee moom ba des na benn match bu mu jouégul seen diggante ak Guinée en attendant ñuy joué match boobu kii di Guinée-Bissau moo nekk ci bopp classement bi groupe G mooy bu mujj bi Tanzanie moo nekk ci bopp classement bi ak 4 points Benin nekk ci ñaareel place mooy Bénin ñoom itam am nañ lu toll ci 4 points voilà loolu la li nga xamante ne mooy groupe yi tëddee gannaaw bi ñu joué ñaari match yi yeneen match yi nag muy 3e ak 4e journée bi dinañu ko joué ci li nga xamante ne mooy mois d'octobre bii di ñëw ak novembre ci la ñuy joué li nga xamante ni mooy 4 match yi nga xamante ne des na voilà kon weer bu nekk dinañu amal ñaari match tey jii foofu la ñu tënkagum li nga xamante ni mooy premier ak 2e journée bi. bitim réew balaa ñuy jàll ci loolu sax ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ñu gis ne moom temps yi dafa nekk ci forme ndax match yi nga xamante ne joué na ko ak équipe nationale bu Sénégal seetlu nañ ne 4 match yi mu mujjee joué yëpp day dugal 4 match la tegale di dugal moom ki nga xamante ne mooy Sadio Mané kon jamono yi mu ngi ci forme bu jéggi dayo ak équipe nationale bu Sénégal. buñ jógee ci loolu nag ci bitim réew la comme ni ñu leen ko waxee léegi ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy moom nag jamono kayiti xibaar yi fisal nañu ne day dem fële ca Galatasaray xam nga démb ñu ngi leen doon xamal ne Galatasaray wala bokk Leicester City joxuñu sens ki nga xamante ne mooy kii di Nampalys Mendy ba moom sax daanaka place am ci équipe nationale daanaka mu ngi koy bëgg a ñàkk voilà léegi nag kon ñu gis ne Nampalys Mendy moomu jamono yi kayiti xibaar yi fisal nañu ne dina dem fële nga xamante mooy Galatasaray ndax accord am na ci diggante Leicester City ak Galatasaray moom kii di Nampalys Mendy dina dem foofu la ci Turquie nag ni ki suba ci guddi gi ci la ñu tëj li nga xamante ne mooy transfert yi kon Nampalys Mendy day jógee Sénégal nu mu gën a gaawee rek daal di dem foofu la ci Turquie balaa marché bi di tëj voilà loolu nekk na xibaar bu neex ngir kii di Nampalys Mendy ak équipe nationale bu Sénégal ndax booy bi dañu ko soxla trop te it bu fekkente ne day continuer ci situation yi mu nekk ak Leicester City mën nañu wax ne CAN ba moom du fa dem. ki nga xamante ni nag mooy Cristiano Ronaldo moom tey jii dal dinay tàggatu yoonam bu njëkk ak Manchester United gannaaw bi ñu ko signé tey jii la daal di tàggatoom bu njëkk ak ñii di waa Manchester moom kii di Cristiano Ronaldo di waajal li nga xamante ne mooy match yi war a amal ci weekend bi le Real Madrid annoncé nañ ci li nga xamante ne mooy seen officiel website bi di xamle ne dinañu unveil ki nga xamante ni mooy kii di Eduardo Camavinga maanaam dinañ ko présenté fans yi ni ki suba bu fukki waxtu jotee foofu la ci Espagne xam naa day tolloog fukki waxtu ak ñaar boog foofu la ci Espagne mooy 12h day tolloog fukki waxtu fii ci suñu heure ki nga xamante ne mooy Gérard Piqué moom nag jamono yi dafa daal di xam ne moom nekk na joueur boo xamante ni jàpp na ne moom léegi mu bàyyi football moom Gérard Piqué loolu la xamle nee na daal mu ngi xool ndax moom bii mooy nekk année bu mujj ci football waaye daal moom nekk na koo xamante ne des ci carrière am bareetul na ñëpp xam ne daal moom Barça lay bàyyee football moom Gérard Piqué loolu la wax nee na moom Barça googu mu nekk fa lay bàyyee football nee na nag mën na nekk ren mën na nekk déwén bu demee daal ba sentir ne moom mi mënatul apporter club bi lu bari su boobaa moom day teel a tekki li nga xamante ne mooy daal yi ndax moom dafa bëgg di jox 100% clubam boobu nga xamante ne mooy Barcelone léegi nag moom wóoragul ko ndax moom saison bii su jeexee day bàyyi wala boog day bàyyi niki ren waaye daal ak lu mën a xew moom nee na moom léegi tey mu bàyyi football mën na nekk ren mën na nekk déwén mën na ko romb nag waaw voilà en tout cas li des ci carrière am bareetul moom kii di Gérard Piqué loolu la daal di xamle. ñu leen di fàttali rek képp koo xamante ni seetaan loo woon match bi wala nga bëgg a gis li nga xamante ni mooy bii muy temps fort yi match bi nga xamante ni amoon na tey ji ci ngoon ku bëgg a seetaan boo cliquer lien bu bële bii ci suufu vidéo bi lien bu bële bi ngay njëkk a am soo ko cliquer rek di nga mën a seetaan li nga xamante ni mooy résumé match boobule.